yalla da ko deful muy keur aduna yalla da ko deful muy sax way way aduna yalla da ko def rek muy jaar way ñun ñepp bu yagul len fi ñew te bala yag ñun ñepp dinañ ma ci joge fi mbolam xew xew yi tegalo fan yi di jall muy dem gu bari gi ko ko gis rek te am xel tay xalaat di nga xasaay ci li tax yalla andi la fi ndax di nga xam ni ñoo ñuy dem te dem gu bari lool lenen yobbu dog ya fus yow mi fi togit la la fi bayyi du ak njambar du ak farlu du am xel mu guddu dadi seen dig da jot rek ñu daldi dem tayit bala yag sa dig dina jot nga daldi dem na ñoñe deme te keur gogi nga fasiyene sanci bo tuxo fi fi aduna keuruk jef la tuddu waxtu wo fa deme lepp lo fa fek ci lolay regal lepp lo fa fek ci lolay mandal lepp lo fa fek ci loy wodo lepp lo fa fek ci lolay leral lepp lo fa fek ci lolay fexal ak lolé lum reey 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 ak lum new new ya ko jëfone kon nak nañ fexé ba jëf la nga xamni japp na ni suñu démé fofé mu dundal nu waddu nu fexal nu léralal nu suñu fofé waye nek ci li yalla santé néwul diko di sa xey di sa gontu diko may guddé ak bëcëk ba melni kuy liwato ak mom yalla ku ko def rek bo faatu di nga rëcc ak ko man di don nan fonka diiné l'islam ji ta xamni moy yoon wi nga xamni ku ci tégué ta waccoko mom diiné ji teye ko ta def ay santaneem teye ko ta watandiko ay terem liñu tuddé ak texé muy noflaayu aduna ding ko am liñu tuddé ak texé muy noflaayu alakhirah ding ko am waye kep ko xamni sa gëné nga diiné joju nek sala la sam xel dongu di digal lo japp ni baxna sam xel do xol la sa yalla wax do xol la sa yalla gërem do xol na rasulullah sallallahu alaihi wasallam jangale ni serigne bi daan diglé do ko xol lo may da ngay top bakken sa lolé rek ako man di don man nga defé ni yaangi def lolay jariñ ni ba faatu gis ni neko won ci dara te lolou wal hiyas billahi nan xamni kenn ku fi ñew am bis bu ni mom nga juddu noni nga amé bis bo juddo non nga amé sa kanamam bis bo xamni dañuy wax ni sa ngay genn aduna bis bo be ngay genn aduna nak bisum jaxere lay don ñeen mbollem ñing fi bayyi wayo nak gor goru la xasaayu sa la neex yalla ba bis bobé don bisum mbekté don bisum noflay don bisum noppalu ci yow waye genn aduna ñinga bayyi ñepp jaq lool nga gën leena jaq fa nga nek te dara wala lu ko lumay sey jëf ko am xel du ko def nan farlu waat bu baaxa baax te gor gor lu waat bu baaxa baax te jappaat diine ji bu baaxa baax te watti ko am fa bu baaxa baax te yok suñu pessef ak suñu yitte te lepp jëm sa yalla aduna mom na ngeen xamni li ci dox digënté nit ak yalla bari na waye lu ci bari moy sakku wërseuk waye wërseuk mom loko sakku sakku donte dang ko sakku ba top yalla sax nang ko wara def defewtu ko noné mëno sé mos ba am ci lu bokut ak la yalla bindalon la la yalla bindalon lo ñak ñak pexé ding ko am lo bari bari pexé do ko wessu kon nak top yalla gi nga xamni mo noy jariñ te mo noy texel wala moy sa ba sunu texé te sun borom yenn ko te du ko defal kenn kenn ku ne ya koy defal sa bop kenn ni du lako defal nan fexé ba sun yitté muy sun himma yëkëti ku jëm sa lolé day melni sun ko defé rek dinañ am ak muccu amma nak wërsek wi duma ni nan ko bayyi dem di teddi ne la ko waye nan ko jox akam rek ci sako ga waxtu wul liggeere aduna tout lan ko wara liggeel ngir am lon dundé ak lon samé sun ngor bu top yalla jotté nan niko fa ñuk te dem topiko bu noppé delu wa salé bu ko dewe sun dund gep do no yew waye dang dang di top aduna di dang dang di top aduna ba jek jek gis malakul mawt mu ni tel ci sa kanam mu woril la do la wal ginnaw mukk te jëlu sa ru te difa won dara fa yalla lolay jariñ loli kat ab ciona la musiba la ak texéde la gatcha la go xamni yimul fenn ñun ñi tuddo serigne biit nan farlu wa cey ndigalam ndax mom de mustawute ak rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta rasulullah sallallahu alaihi wasallam mustawute ak boromam kon waxtu wo xamé ni sam nan teunk nan sun bop ci biiram rek ba wute wonak mom ci dara rek day melni bon amé ngeeramam ci lolé dinañ ci amali ngeeramul yalla dinañ ci amali ngeeramul yonante bi ta moy gëna gaaw nan watandiko ay tiaxaan bu baaxa baax nan watandiko am fa bu baaxa baax nan watandiko lepp li nuru dara te doonuko doma adam nak da am bakke ñuko sun borom bindane day melni bakke yoyu nak day xex ak ñom ba kéro muy melni muy mel bakken ba nga xamni mom la sun borom ta am da am bakken bo xamni day tuddu nafsul ammaratu bisuy
moy ki nga xamni jëmuta def dara lu baax jëmuta def dara lu bon jëmuta jihad ak bakkanam ci genn wet ñaara ay xalaatam ak ub xolam ci lu koy lor dong la koy xir defal lu bon li ki de ya ko pum xel man nga ko nax jël alalam ki de ya ko pum xel man nga ko ray jël alalam ki de ya ko pum xel man nga ko wor yu deme noné dong la koy digal bakken bobu nak waxtu wo xamé ni jihad nak bakkanam tuti di jëma def digal yalla yi di wan ginaaw téré yi ba yag sa tuti an nafsul ammarat bi su'i goge day dal di daqu don an nafsul lawamat waxtu bu doone an nafsul lawamat du ko te def lu bon waye lu neew la koy def ta fum ko defé du soxla kenn ko muy togal mu koy yedd waye bakkan bi bopam moko yedd fil la tek ngay def lu bon li lu ñaaw li yo le waron nga jombele sa borom dila xol gis la sa la ko neexut mu tuubal ko bopam te du sa fasiyene delu wat waxtu bu yagge ci an nafsul lawamat bobé an nafsul mutma'inna day dal di ñew an nafsul mutma'innatu moy bakkan bi nga xamni day sax ci ak djuk sax sa la yalla geureum ba fatene lu yalla geureumul amona fofu bu senit ko tolo dani wax ni buntu setan bu don temer ci mom djuroom ñaar fuk yep tejuna fan wé dess dess bi gor goru mi teñu bu yagge ci anafsul mutmainna anafsul mulhamatu day dal di ñew moy bakken bi nga xamni sun borom lay dem ba diko xamal yo xamni jaami duxul ba yegg fofé dun ko xam diko sawar lo ci top ko diko tayel lo ci moy ko ba nga xamni waxtu wo xamni beggon na ma yalla bala may jëmmi may ko lamuy jur lan koy tegal ba nopi mu gis fook beutam nga xamni dara du ko jaral jog jëm ci may waxtu wo xamni beug na top yalla yi la koy gëna sawarlo moy jëmmi top ga lam koy jural digam ak borom dan koy tegal bam gis ko beutam ba nopi su joge ci an-nafsul mulhamatu bobi day ñew ci an-nafsur radiyat moy bakkel bi nga xamni lepp lu yalla dogal ak lepp lu yalla def gëreem na lolé té lolé neex na ko bu joge fofé dal di ñew ci an-nafsul mardiyat moy borom bakken bi nga xamni lepp lu mu def rek neex na yalla mi borom bu joge fofé do la ñew ci an-nafsul kamilat an-nafsul kamilat nak kep ko xamni yegg nga sax yalla xolatul sa lén day melni lo def neex nako lu mu def neex na la da ngay dem ba ag ci fo xamni bo ligay yowal xiyam do yor setex ak bop rek waye da ngay mëna taxaw fa kanam sa borom ku narona dem sawara bo ni ko ki kat tin ma ci mu tin la ci ta du la lu tax nit ku nek nak sun borom tejeru la buntu yoyu yaay gor gorlu ci wan ginaaw aduna rek yaay gor gorlu neewal sak lek te jëmmi yalla waral ko yaay gor gorlu neewal sak naan te jëmmi yalla waral ko yaay gor gorlu watani ko jaxaso bu bari bi ak nit ñi te jaxaso bi amul ben njariñ te jëmmi yalla waral ko takko mbolem xet ibadaari ci sey guddii ak sey sey beccëk sey wet ak sey wetliku sam xel ak sam xol lepp de fey ci xalaat yalla so debé ba bo doxé ci nonu bam yag ba yalla may leer rek day melni mbolim bunti ay yep tejeul na lako bolim binti yu yep bil na lako loko lajati mu jox lako loli nak ñak ko am dara lu nako wara jaral amut ta len rek kanu koy xaj moy top bakkel len rek kanu koy xaj moy top banex len rek kanu koy xaj moy top aduna len rek kanu koy xaj moy top shaytané te ñoo ñi de top len dafa amul benn njariñ ndax da amutu mucc ñoo ngi leni denk suñu delo ñu xamni li gënal yalla fi ñun moy yim faratal ci ñun ginaa bi yim faratal jalle nak nan xol kenn ku nek lo atten ci top yalla nga yeen ko sa bop te jëm yalla waral ko da nga fexé bam sax yalla ñu yalla do li dimbali ñoo ngi leni denk fi man di tollu ñu takko ko tuup ci guddii ak becc gi tay sant mbolam xewal yalla yi yalla ñu yalla do li dimbali te defal ñoy tawfiq serigne bi teel no sunu talib assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Ah, macam mana? Macam mana?